xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di El Hadji Babacar Dioum ñu gën koo xam ci turu Kocc Barma ginnaaw bañ ko tegee loxo daal dinay am ay mbir yu bees yu yees yu daal di am ci jëmmam jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom la doon jokkalanteel ba mën a daal di amal ay xeetu ñaawteef yu ñu daan amal ci réewu Sénégal si li ni mel ginnaaw bu waa division des investigations criminelles bii di dikk tegee loxo El Hadji Assane Demba mi nga xam ne ginnaaw ba mu bëggoo woon a jaaree ci aéroport international bu Blaise Diagne foofu la ko waa dik fekkoon daal di koy xamal que ne du mën a génn réewu Sénégal ndax dañoo daal di njort que ne dafa daal di am ay liaison maanaam ay jokkalante yu jaar ci diggante moom ak El Hadji Babacar Dioum mii di Kocc Barma ndax kookee daf ko doon dimbale si li ni mel kii di El Hadji Assane Demba lu sabab waa dik daal di koy teg loxo moom mooy daa am ay preuve direct yu ko daal di lié moom ak Kocc Barma waaye tamit dafa daal di am ay preuve yu indirect yu ko daal di lié moom ak Kocc Barma te preuve yooyu yëpp dañuy daal di firndeel que ne kookee di El Hadji Assane Demba da doon liggéey ak kii di Kocc Barma te bokkoon na si ñu koy dimbalee muy amal ñaawteefam yi ci réewu Sénégal ci preuve direct bi nga xam ne moom moo daal di lié Kocc Barma ak El Hadji Assane Demba moom mooy que ne waa division spéciale bu cybercriminalité dañoo gis ay échange email yu daal di jaar ci diggante Kocc Barma ak El Hadji Babacar Demba te ci échange mail yooyee kii di El Hadji Babacar Demba daa jël ay vidéo yoo xam ne daa am ay nit yu ciy amal naka sudut noonu daal di koy transféré kii di Kocc Barma te kii di Kocc Barma daa jëloon vidéom yooyee daal di koy dugal ci sitam yooyee nga xam ne da ciy dugal ay vidéo si nga xam ne dañuy gis ay sénégalais di ci amal naka sudut noonu ginnaaw loole yeneen preuve indirecte yi moom mooy que ne kii di Kocc Barma ginnaaw ba mu jógee woon bitim réew waaye tamit kii di El Hadji Assane Demba ginnaaw ba mu jógee woon bitim réew ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon bés ak vol bi nga xam ne moom lañ jëfandikoo woon daal di dugg ci réewu Sénégal li ni mel nag moom moo sabab enquêteurs yi daal di njortu que ne ñaar ñooñee ñoom ñoo bokkoon vol boobee àndoon ñoom ñaar dellu siwaat ci réewu Sénégal waaye tamit beneen preuve indirecte bi nga xam ne moom la waa police daal di am ci kookee di El Hadji Babacar Demba moom mooy que ne kookee di El Hadji Babacar Demba ginnaaw bañ tegee loxo kii di Kocc Barma dafa daal di jëfandikoo ay moyens yu avancé ci technologie daal di dugg ci yenn site police yi di xool information yi nga xam ne moom la waa police daal di am réellement ci jëmm Kocc Barma waaye tamit beneen preuve indirecte bi moom mooy que ne kii di El Hadji Babacar Demba ginnaaw bañ tegee loxo tak kii di Kocc Barma si la tàmbalee woon di xool akub moyen ngir génn ci réewu Sénégal si li ni mel sax moyen bu mu njëkkoon a bëgg a daal di utiliser moom mooy daal di jaar ci yoonu suuf si dem ci beneen réewu Afrique bu ko defee mu soog faa daal di jël vol daal di dem bitim réew si li ni mel tamit waa dik dañoo daal di jàpp que ne kooku di El Hadji Babacar Demba bu fekkoon ne deful dara kon du jéem a génnee réewu Sénégal ci yoonu suuf te mu daal di yore ay papiers yu complexe yi nga xam ne mun naa daal di jaaree ci ay aéroport ci réewu Sénégal waaye tamit lu gën a daal di yokk waa police daal di suspecté kooku di El Hadji Babacar Demba moom mooy que ne kooku di El Hadji Babacar Demba du gulet lañ ko daal di teg loxo jëmale ko ci ay délinquants numériques ndax kookee tegoon nañ ko loxo ci réewu Sénégal en 2013 ginnaaw ba mu fi sampe woon akub ngandam réseau d'arnaque si bi nga xam ne dafa ciblé woon spécifiquement ay célébrités milliardaires ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di El Hadji Babacar Demba dafa sàccoon ay identité numérique bu Cheikh Yérim Sow ak président Macky Sall te ci jamono joojee président Macky Sall moom moo nekkoon ci bopp réew mi waaye tamit kii di El Hadji Assane Demba yemul woon si li ni mel ndax dafa créé woon benn adresse mail boo xam ne dafa méngoog adresse mail bu président Macky Sall ba noppi daal di pirater adresse mail bu directeur général bu SICAP SA à l'époque te société boobee di akub société nationale si bi nga xam ne dañ fay daal di jaayee ay terrain si li ni mel nag kii di El Hadji Assane Demba ginnaaw ba mu sàccee données numériques yooyu yëpp ba daal di samp réseau boobee si la tàmbalee di amal ay arnakam si li ni mel
kookee di El Hadji Assane Demba dafa jëfandikoo woon identité numérique yu mu sàccoon na ci kii di Cheikh Amar daal di ciy créer benn compte Facebook boo xam ne da ngay fokk ne Cheikh Amar ci wàllu boppam moom moo ko daal di moom ba noppi tàmbale di contacter benn femme bu daal di nekk bitim réew. si li ni mel kii di El Hadji Assane Demba daa gëmlu woon femme boobee que ne moom la Cheikh Amar te dafa daal di soxla xaalis si saa si tembre te loolee moom moo sabab mu bugg koo daal di vanter benn terrain boo xam ne à hauteur de milliards lay daal di jar nee na femme bi daal di koy jox 4 millions de francs CFA bu ko defee mu daal di koy jébbal terrain boobee. ginnaaw nag ba femme bi di am ay sikki saaka si li ni mel la daal di jëfandikoo compte directeur général bu SICAP daal di koy won akub terrain boo xam ne ay kayit yu baax a baax la daal di am. femme bi nag ginnaaw ba mu amalee ay vérification jëmale ko ci kayitu terrain yooyu nga xam ne kii di El Hadji Assane Demba moom moo ko daal di jébbal dafa daal di gis que ne kayitu terrain yooyee ay kayitu terrain yu baax la. li ni mel moom moo sababoon femme boobee jébbaloon ko lu tolloo 4 millions de francs CFA. femme boobee nag ginnaaw ba mu jébbalee kii di El Hadji Assane Demba 4 millions de francs CFA yooyee la ko gëjoon a dégg. ginnaaw nag ba mu dellu siwaatee ci réewu Sénégal la gis que ne terrain boobee dañ koo daal di jaay keneen waaye tamit ba tey si li ni mel kii di El Hadji Assane Demba ci données numériques yi nga xam ne moom la sàccoon ci président Macky Sall da cee contacté woon ak intellectuel sénégalais bu nekkoon bitim réew daal di koy gëmloo ko ne da koy daal di tabb mu daal di nekk akub ministre ci réewu Sénégal waaye ngir li ni mel daal di antu na gaaw a gaaw jox kenn ci cabinet bi 1 million bu ko defee ñu daal di préparer papier ngir daal di koy tabb ministre ci réewu Sénégal. kookee nag ku mu waroon a yóbbante 1 million yooyee te mu foogoon que ne président Macky Sall moom moo ko daal di digal du woon kenn ku dut El Hadji Assane Demba. waaye nag waa police nationale ginnaaw bañ ibbee ay enquête ba daal di gis que ne ñaawteef yooyee ku koy amal du kenn ku dut El Hadji Assane Demba si lañ ko tege woon loxo ci réewu Sénégal. kii di El Hadji Assane Demba nag ginnaaw ba mu génnee woon ci kaso bi dafa bàyyee ko woon ci réewu Sénégal daal di dem ca bitim réew di daan dund habituellement ca France ak ca Italie te ci ginnaaw loolee la daal di lëkkaloo Kocc Barma ñu continuer di amal ay ñaawteef ci réewu Sénégal. waaye tamit ba tey si li ni mel kii di El Hadji Assane Demba ginnaaw bañ ko tegee loxo jëmale ko ci coowal Kocc Barma bi dañoo daal di gis ay échange mail yu daal di jaar ci diggante moom ak leader politique bii di Mame Boye Diao. si li ni mel nag convoqué woon nañ ci kii di Mame Boye Diao ngir mu daal di andi ay leeral jëmale ko ci connexion bu daal di jaar ci diggante moom ak El Hadji Assane Demba. si li ni mel kii di Mame Boye Diao xamaloon na enquêteurs yu koy déglu ko ne moom ak kii di El Hadji Assane Demba lu leen daal di boole moom mooy que ne El Hadji Assane Demba moom mooy informaticien. li ni mel nag moom moo sabab kii di Mame Boye Diao démb ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi waa police nationale mujj nañ koo daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo